jërë ngeen jëf mbokk yi xaritu internet yi comme nu ma leen ko waxee woon tout à l'heure rek ñu ngi kër ñoom Mame Ndiaye Savon ci bésub Serigne Fallou bi di Kazu Rajab bi ki ñuy jàkkaarlool nii nag elle n'est plus à présenter ci plateforme digitale yi ku ne xam na Awa Ama waaye ku ne xam na Awa bu Sidi Diop bu Subatel Music Ama mi nga xam ne kenn doon ko présenté ci milieu showbiz bi Awa ñu ngi lay nuyu bég nañu bu baax fekk si la tey ci bésub Serigne Fallou bi kër Mame Ndiaye Savon avant tout ñu bàyyi la nga nuyu internet yi ko waaw damay nuyu suñu mbokk internet yi di nuyu sénégalais yëpp di nuyu sama famille di nuyu sama yaay. d'accord su ma jugul bi mooy sa première sortie c'est le moment peut-être nga jaale suñu frère Wally Ballago Seck. gis nañ ay images nga ànd ci Sidi Diop Subatel Music yëpp demoon jaale ji ko. est-ce que mën nga ñu ñëw un petit peu lan moo fi xewoon. waaw dama koy jaale Wally sama papa la dama koy jaale di ko nuyu ndax damay wax naqar bi man ak moom ñoo ko bokk ndax moom ci boppam xam na sama diggante yaayam at man. ki ne nekkoon sama yaay bëggoon ma koy ñaanal di ko ñaanal xolu muñ di ko ñaanal yan bi ko yàlla teg yàlla na oyof ci boppam ci barke Serigne Babacar Sy ma koy masaw bu baax a baax. d'accord Awa tey yaa ngi Pikine Mame Ndiaye Savon mooy màggal ba suuf di Serigne Fallou bi lan nga ñu mën a wax ci Mame Ndiaye Savon ak sa relation ak Mame Ndiaye. waaw maa ngi suñu kër ndax cant bi suñu kër la lii yàgg nañ ko def. yaakaar naa ne Fanta ngi nii bi ñu koy soog a def dañu doon defal mu rek beurre di segg café ba tey yàlla dogal lii kon ñuy sant yàlla rek di wax ni maam lu mu am sëñ Fallou ko gën a kon bisu sëñ Fallou bu ci defee lii war na. la personne de Mame Ndiaye boo ñu ko doon wax man nga ñu ko mën a définir parce que maam bi ñu gis ci réseaux sociaux yi ak maam bi liggéey ak tey bis bi ñuy Mame Ndiaye woote da nga naan kii bon boo gisee ci réseaux yi da nga naan du nit ku bëgg lu baax wala yooyu noonu. waaw tey yi woote na bisu sëñ Fallou gi di ko màggal def ci ay xewal yu bëri def bernde yu bëri. yow miy jege maam nan nga ñu mën a expliquer kan mooy Mame Ndiaye Savon. waaw xam nga doomu aadama bul def li nga gis ci moom rek nga koy jugé Mame Ndiaye nit ku baax nit ku rafet xol barke Serigne Babacar Sy nit ku mën nitam Sénégal boo xamee nekk gaynde rek ñu tegal la ku sikk xam nga wala nga bëgg wala nga bëri noonu mais maam newul foofu barke Khalifa Maïs nit ku baax nit ku bëgg nit ku rafet xol nitu kese barke Serigne Babacar. wax naa ko tout à l'heure ci présentation bi ngeen ni jaali Wally Ballago Seck yéen waa Subatel Music muy yow Matar Diop ak Sidi Diop ñu bëri xaaruñu leen ko woon su ma jumul sax peut-être mën na doon surprise ci peut-être ci Wally wala ci nit ñi nekk ci showbiz bi yow mi àndoon ak délégation bi ànd ak Subatel Music émotion bi amoon biir kër Wally bëgg naa nga nekk waaw xam nga loolu mën na nekk surprise ci nit ñi mais ñun mënul nekk surprise ci ñun te mënul nekk surprise ci Wally parce que dama lay wax ne la showbiz ñi ci biti rek ñooy wax mais ñi ci biir xamante nañ parce que am na loo xamante ni tey bu ñaawoon loolu du am te su ma neexee ma ne Wally këram ku ne ñëw na fa jaale ko mais gëm naa ne suñu ñëw ñun bokkal na ko ci ñëw yi dàq ci ñëw yi parce que mooy bi gi mu ñëw wax ko moom nag mu kontaan parce que Sidi yëkkati na fa ay xam nga après dégg nañ lu ne comprendre dégg nañ lu ne mais ñiy wax dañuy comprendre parce que nekkul ñu fa nekkoon. li ñu dégg mooy ay demeuré jaale la. waaw parce que ñun bi ñuy ñëw non ay demeuré jaale yooyu ay waxu dof la loolu benn dof rek moo génn wax ci kon loolu duñ ci tontu Sidi bi mu ñëwee rek dafa jébbal jaalam jël fa kàddu yi rafet jaale wax li nga xamante ni moom la ko Kiné Diouf waxoon te bi ko Kiné Diouf di wax yaakaar naa même pas 3 mois Kiné gaañu Wally wax yu rafet Aliou May Nder waaw Aliou May Nder jël kàddu wax yi rafet ni moom lépp lu Sidi def ci diggante ma Wally moom doon na ko def ci diggante ma Youssou Ndour mais ñi xamul rek ñoo xamul mu ni showbiz kese la te dama lay wax dara nga xam ko man maa la ko barke Seydina Mohamed Sidi Diop Wally rek la bëgg ci àddunaam te Wally Seck dafa bëgg Sidi man fa laa bokk du Subatel da ngeen ñëw soirée Wally di ma fekk Wally di ma way lu neex su paree balaa wàcc seenam day tubb xaalis ba mu bari jox ma ni ma paasal këram bu ma demoon tey kenn du ma téye ay nitam nekk samay nit showbiz ñi ci biti ñoo xamul mais ñi ci biir xam nañ suñu digganteeg Wally amul dara lu ñaaw dañuy showbiz ci guddi gi bu ñu yeewoo mel ni du woon ñoom bi ma taa jóg Subatel ñëwee da koo wane saal Wally bi fees del bi mu nuyoo toog daf ni Wally man ak yow ñooy wax moom at Wally ñoo dugg ci biir nekk ak Aziz Wally ak Matar Subatel ak Aziz ci biir néeg ak Aziz kon ñuy wax naan Matar day xeex Wally day waaw dama ni la su ko Wally tegul fenn wala Wally am lu muy dugg yaakaar naa ni day yem ak Matar ci saal bi mais da koo dugal ba ci néeg ñoom ñett kese ay xatu Wally ñëpp a ngi toog waxkat yëpp a ngi toog ñu tënk lii tënk ñu ñibbisi dégg nga ba déggoo ma showbiz ñoo bokk ndey ñoo bokk baay Kiné Diouf mi dee tey moom Matar daaw ñu réeroo muy yaay Wally man xam naa ci dara Wally ay ndam ñëpp samay nit la Njoogu Mbay xaritam su ma nee xam ne mooy meilleur amee man rek la bëgg
ñoom Aïda Diallo ba fa Gueye Sali Gueye Maana Niass ñooñu ñëpp samay nit te ku lim juum comprendre nga kon soo bis ñi ci biti ñooy wax mais ñi ci biir rek ñoom duñu wax parce que ñun xam nañ lépp mais nag nañu rafetal parce que àdduna bi dafa jeex ba pare barke Serigne Babacar jeex na ba pare. d'accord kon na rafet. d'accord ana Zale Mbaye. Zale mi ngi fi. Zale mi ngi fi. waaw mi ngi fi wala ñëwagul. Zale. waaw Zale fii la man jot naa information. Zale sama néeg la fanaan. Zale ñu ne jàpp nañ ko. jàpp. Ticket la ba plainte na ko bañ jàpp. Fanta ngi nii toog. barki dama ne la. barki Zale fu mu fanaan nga. waaw dama ne la barki Khalifa Ababacar Sy Serigne Babacar rek laa gëm. Zale Mbaye man sama néeg la fa ñun ñëpp Zale Mbaye Mame Ndiaye Savon ñun ñëpp sama néeg lañ fanaan. kon Zale jàpp nga Fanta bu ngi nii toog léegi Zale jàpp nañ. waaw te doog a fekk ci kanam. plainte Zale Mbaye ak Ticket Laobé yow lan nga ci dox. non man moom loolu. doxoo ci dara. non aw ma lu ma ci wax xam nga tax aw ma lu ma ciy wax xeexu TikTok man bokkuma ci bu dee xeexu jàkkaarloo wala xeexu mbedd wala xeexu programme ci sama nit bokku naa mais bu dee TikTok man bokkuma ndax coow ma coowu TikTok parce que liggéeyu ma liggéeyu TikTok. d'accord lan ngay conseiller Zale Mbaye ci TikTok bi. mu bañ a defante wala tontonteeg jigéen ñi. comme moom góor la waaw li ma koy conseillé mooy comme ni nga ko waxee rek góor la te am na yoo xam ne góor moomu ko comprendre nga amaana sax yàlla moo xam parce que man la nekk ci biir xaw ma comprendre nga mais su ma sañoon Zale mu bàyyi mu sedd parce que li ma la wax léegi àdduna bi amul solo muy moom muy Ticket te ku ci sa morom am safaan sa morom dina dem wuy si ko te ñu moytu coowu TikTok parce que coowu TikTok nekk na loo xam ne ci àdduna du ma sa fay. yaa ngi dégg nga ma am na loo xam du ma sa te Zale Mbaye suba day am jabar am ay doom comprendre nga. Ticket tamit ñaan na yàlla am jëkkër mais coowu TikTok pour man kii wax fii lu ñaaw kii wax fii lu ñaaw amul benn sens da leen di lambal te pettal leen nit ñi jéppi leen ci man loolu laa ci gis. d'accord Sidy Diop le 29 juin dafay dem Zénith. incha allah nekk première sortie am Zénith. ñu gis ci affiche yi mu def ñëpp parrain sauf Wally ñu bëri na leen lu tax invité wul Wally. non non affiche bi ñu koy def boobu lu bëri amagul. te bu neexee yàlla suñu borom. dañu yàlla may gudd fan at wér gu yaram léegi ci kanam bu dëj bi passé ba Wally noppalu léegi ci kanam di ngeen gis vidéo di ngeen xam ne Wally Seck du ci slip caay la. mais loolu c'est pas trop tard. non non c'est pas trop tard. c'est pas trop tard dama ne la c'est pas trop dama ne la fekki fan. ci kanam di nga xam ne Wally. kon day non non du la sax mais magam la te day ñëw jàppale ko te day ñëw dooleel ko dégg nga ma parce que Wally at Matar waxtaan nañ. kon Diana kon mën nañ xaar Zénith Wally Seck ci kaw chaîne bi ak Sidy. non Zénith bi day neex. Wally dafay toj man maa la wax lii. léegi may ñaanal nag ñëpp jàmm di gërëm Fanta Mbuub mii ndax nee naa ko ne natt yu baax yi ci réew mi moo ko yor waaw man faale ma kenn waaye natt bu baax bu jub bu réglé Fanta Mbuub la boolewul dara ki wax barke yoon te fekk ñaari fan sénégalais di ngeen xam ne waxkat yi liggéeykat duñu benn liggéeykat baa ngi nii kum neex na nga yor sa làmmiñ di wax waaye dama ne liggéeykat bi suñu xarit bii la boolewul dara ki wax ma wax la dara nag mu am ñaanu waajur dégg nga ma ay doom baayam samay doom day lañ ma xam famille bu mbokk xam nga xale yi nekk fi di wax Fanta bu ñu waxee mu génnee famille wax ju leer ci làmmiñam bi wax ju leer cangul amul benn problème natt yu baax yi moo ko yor te liggéey bi moom la nañ bàyyi xale bu mu liggéey sama xarit bi maa ngi sa ginnaaw ku la laal ma waaw